ah sama gars yi xam ngeen ni vendredi yi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay. waa sama gars yi fu ngeen toogee waaw mi ngoog recette du jour bi recette vendredi xam nga vendredi nag waaw ren herbe épice mooy ñëw déroulé waaw def tapis rouge andi recette bu neex a neex waaw kay tey nag ñu dem defar. Vermicelle bu ñu sóor waaw bu dee Sénégal dañu naan vermicelle bu ñu sóor bu dee fii Espagne ñu ne Fideua voilà ak nu mu ci mënti demee rek jàppal ni lu neex lu safa ngi waaj a ñëw sama gaay waaw dafa mel ni payla waaw nañ ko dem yër vermicelle nag boo nee vermicelle xam ne vermicelle ngay soxla waaw vermicelle bu dijj bi nag fii moom la ñuy faral di utiliser waaw day xaw a mel ni ceeb waaw man nag bu sew bi moo ma gënal parce que dafay gaaw a ñor. mi ngoog fruit de mer ren herbe épice ñëw tey andil ñu épice fruit de mer bi nga xamante ni moom lépp luy fruit de mer grillé paella suppu kanja moo ko tax a jóg ba ci ceebu jën sax waaw mën na ci dem. fumée bi tamit mën na dem ci ceebu jën day dem ci suppu kanja day dem ci kaldu di dem ci mbaxal waaw ceebu jën moom laa wax léegi boo ci dooree fumée bi dégg jàmb de maa la wax lii mook fruit de mer bi boo ko boolee am goût ak odoru paella bi ak couleur bi. voilà poisson ndax dama ciy def tuuti jën waaw amoon naa fi tuuti poisson donc moom laa ciy def sama bopp crevette yi nag ak xolitu crevette yi moom laay ñëw togg defar benn bouillon def ci carotte waaw Léa nee na mi ngi leen di nuyu def ci poivron laaj ak soble defar benn bouillon bâtonnet surimi bi daf ma neex waaw moom neex na ma ci lu am fruit de mer nañ ko ci def voilà pour ñi koy laajte nii lay mel. Poivron rouge nag ku ne xam ni moom day andi couleur day safal waaw te fii bu Espagne bari na fi loolu soble du ci ñàkk ak laaj du am nokkos waaye dinañu rosi bu neex waaw tomate frito tuuti purée de tomate rek wala nga jël sa tuuti tomate loqati daal di koy xóoyal ak ndox waaw dinaa am crevette am jën waaw tey dama gis crevette bu tooy rek sama xel dem ci plat bi waaw kay mu may fàttali ocho patas waaw sama chef ba nag mënul na ko lool. waaw Fideua bi noonu rek nga daal di ko ciy fegg sa tuuti alioli waaw alioli baa ngi noonu muy mayonnaise bu am laaj bi moom lañ koy lekkee en général mais c'est optionnel boo ko ci deful yàqul dara bagage yaa ngoog de waaw kay ñu rosi waaw rosi sunu ay bopp crevette ak xolliti ndax moom dañuy defar benn bouillon boo xam ne moom la ñuy ñuluke genre bouillon yi neex na ci paella neex na ci ceebu jën ba pare carcasse yi en général yi gën a baax yépp ñu ngi ci bopp bi waaw yow daal jàmb ko ci biir marmite bi waaw jëlal sa épice su fruit de mer xam nga ren herbe épice moom dafa complet waaw moom ay plat sénégalais ko tax a jóg moo tax lépp lu ñuy togg ci Sénégal rek dañ ko saytu élaborer ko defar ay épices naturelles yoo xamante ni mën na ko accompagner voilà lépp rek ci nekk ci naturel da ngay am goût am couleur léegi xoromal def sa épice fruit de mer sànni ci sa légumes yi carotte laa jël laaj poivron rouge ak soble voilà mi ngoog daal di ko si jàmb benn bouillon la rek benn ñulug fii de dañuy jaay ñulug yow waaw sama supermarché yi de dañuy jaay ñulug ñulugu fruit de mer am na ñulugu pavot am na waaw ñulugu jën am na ñulugu ndawal am na yow daal tànn sa bu la neex la man nag maa jëndalul kenn ay ñulug man te mën koo defar voilà laaj laa rosi noonu ci tuuti dëwlin damay ñëw saaf vermicelle bi lii tax mooy du tax mu tooy soo ko sóoree du dafay naan ndox bi ba pare du tooy day weseng mais ça va très vite voilà danga koy def di yëngal meneen na koy saaf gerte waaw ba couleur bi changé couleur bu jaune la au départ mais bu paree day marron waaw sunu ñulug bi sunu bopp crevette yi nañ ko ñulug waaw nañ ci def ñulug bu baxee da ngay gis ni ci kaw dafay fuur da ngay jël sa kuddu louche nga tondi ko partie boobu filmé ma ko comme ça bouillon bi gën a rafet voilà léegi nag sunu vermicelle pare na mën nañ ko yàq tegee ko de côté ñëw nag si jën bi voilà moom dama koy tiital noonu rek ci dëwlin bi daal ci sànni sama tuuti épice poisson waaw boobu noonu lépp luy féerii rek lépp luy kaldu moo ci baax di dem ci ceebu jën waaw day dem ci boulette voilà épice poisson bu ren herbe épice waaw kay fii première la mélange épices yoo xamante ne plat sénégalais ren herbe épice ko njëkk defar maa la wax li fii ci Afrique francophone waaw mi ngi fii soog a am de yow tam jëlal lii yow ambassadrice bay wax ak yéen nii te lu ma testé man approuvé ko mooy mën ngeen ko jël à 100% maa la ko wax
ok wuyul crevettes yi ma rosi moom it jël épice fruit de mer bi sànni ko ci yaa ngi xool boobu couleur goût bi nag moom duma leen ko sax nettali lii moom ñi ko ñam rek ko koy mën a xam nii nii rek plat la boo baxaloon sa tuuti spaghetti ba sànni ko ci daggas sa tuuti tomate daal di jël sa albaka basilic sotti ko ci ak sa tuuti fromage dégg jàmb maa la ko wax léegi nag soble bi laaj bi ak poivron bi moom laay rosi waaw rosi du si mën a ñàkk parce que dafay xaw a mel ni ceeb voilà ma daal di rosi comme bu ñuy defar suñu ceebu jën rek mais waaw rosi à la vite fait def ci piquante def épice fruit de mer ak épice fumée soo bëggee di togg paella mu am goût da ngay jël épice su REEN herbe épice bi bu fumée bi ak bu fruit de mer bi nga jaxase ko moom moo lay jox goût paella bi nga xamante ni du soxla ngay dem di wut ay épices su paella waaw c'est 100% naturel voilà ay épices yu ñu élaboré yoo xamante ni lépp rek ci 100% naturel pour gën a safal sunu ay plat aywa tomate baa ngoog di ci dem waaw tomate bee ngi noonu dem mu mélangé ak épices yi soble beeg poivron bi ak laaj bi ñu mélangé waaw moment bi nag da ngay sàppali tuuti xorom waaw ndax épices yi dafa am xorom ñu daal di mélangé bàyyi ko mu ñor voilà ñaari pàcc nag laa koy def bii moment bi sama yaram dafa tàng maa ngi mel ni ku nekk restaurant ba waaw boo nekkee restaurant ba ñu teg portion paella yi waaw koñ teg ko ci four bi bu ci nekk nga tibbal ko soos rek commencé def waaw yow tam yii soo ko tàmbee sa yaram da koy laaj voilà léegi tomate bi pare na sauce bi jën bi crevette bi ñulug bi sama bâtonnet surimi yi ak vermicelle bi voilà léegi nag waaw ñu def moitié bi fii moitié bi fële dama ko xaaj def ko ñaar mais moment bi mën nga jël sa cin voilà yamaleel ñulug bi nag ndax lii vermicelle du ceeb moo tax damay def vermicelle bi ba pare jël ñulug bi di ko ci sotti ndànk ba vermicelle bi naan ko waaw su ëppee rek dafay nekk mbaxal te mbaxalu vermicelle moom defe naa gisaguma ko waaw ñu jéem ko togg rek waaw mbaxalu vermicelle war na mën a nekk de sama gars yi lu ngeen ko wax lu ngeen ci wax ci commentaire yi mbaxalu vermicelle war na saf de lan am ñoom gambas ak ñoom tous les animaux de la mer maa la wax lii ñoom écrevisse ak ñoom crevette ak ñoom crabe ñoom calamar waaw koy léegi nag ñulug bee ciy dem noonu première plate bi moo nekk noonu deuxième casserole bi tamit dañuy ñulug voilà mooy boolu plat yi ñuy toggee paella rek voilà moom dafa rafet ci photo rafet ci décoration voilà carcasse yi dañ koy dindi benn bi rëcc noonu dugg si di bëgg toppaale sunu plat bi waaye da ngay génn yow da ngay génn noonu waaw yow moom kenn du la lekkaale mi ngoog léegi nag ñamal moment bi rectifier sa assaisonnement léegi nag pour dressage bi rafet ñu daal di jël jën bi surimi bi ak crevette bi teg ko ci ndànk-ndànk léegi nag ma fàttali leen numéro de téléphone yu baax yee ngoog jël leen ko pour mën def seen commande waa Touba doxantu ndànk ELYDIA def seen ay achat REEN herbe épice j'espère que jeexal ngeen li fa nekkoon yépp ci màggal gi waaw koñ ELYDIA nag mi ngi ñëw Dakar côté Mamel du yàgg tuuti ñu wax leen ndax point de vente Dakar bi commencé na mais nu ak ci nu mu mën a demee yéen waa Dakar da ngeen di woote ci numéro bi ñu livrer leen fu ngeen nekk REEN herbe et épice andil leen seen colis waa Europe ak waa Amérique ñoom ci site internet bi la ñuy dugg waaw bu ñu duggee ci site internet bi ak numéro France bi am na WhatsApp mën ngeen ci passer seen commande yéen ñi nekk Espagne nekk Canada nekk Turquie waaw déggal ma naan Turquie waaw Turquie ba def naa ba Turquie sax bu ñu wootee États-Unis Canada kañ ku leen mën a livrer waa Turquie war a mën a am ci épices yi waaw kay yéen ci site internet bi ngeen di dugg def seen achat dugg ci panier bi remplir fay léegi nag colis postaux moo leen di andil seen ay épices xanaa lii neex na ñëpp xaj nañ ci waa Chine ak waa Japon sax ñi ngi laal ci épices yi Argentine voilà waa Amérique latine sama waa dëkk ak waa Pérou tëgal say bâtonnet surimi bàyyi ñeex bi dem nga wàññi sa gaz yemale ko ndànk bu la neexee tëj ko bu la neexee doo ko tëj voilà 15 minutes daal jàppal maximum dafay ñor xomb waaw léegi nag sama fourchette bi laa jël pour vérifier cuisson bi mi ngoog ñoqatil noonu tuuti waaw kay yëkkatil ci suuf xool ci suuf ndax xooñul vérifier wàññi gaz bi waaw ñor na xomb aywa tey nag bii la fi REEN herbe épice andi ci vendredi bi waaw kay après màggal gi rek ñu andi sunu vermicelle bu ñu sóor def ci sunu jën def ci sunu fruit de mer maa la wax lii waaw kay ma am na bu ginaar am na bu ndawal
voilà je vous souhaite une très bonne dégustation yàkkal naa ko sama suiveur yëpp ak fu ngeen mënti nekk bu leen fàtte like nag abonné wu comme ni ngeen koy defee saa su nekk Alphie Cuisine ci plateforme yëpp Instagram YouTube Facebook ak TikTok aywa jaajëfal naa leen jël leen numéro de téléphone yu baax yi def seen achat REEN herbe épices aywa bonne dégustation. sama gars yi xam ngeen ni vendredi REEN herbe épices moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay.